di leen nuyu di leen sant ñu ci jàngat ñaari ponk yoo xamee ne benn bu njëkk bi mi ngi nekk ci sorti gouvernement bi jàll beneen bi di nga xamee ne fi mu ne élection yi daanaka ñu ngi ci cëppaandaw ci wàllu mbër yi nga xamee ne ñoo ci war a bokk ñu ngi ci cëppaandaw li dañuy dem ci ponk bu njëkk bi mooy sortie bi nga xamee ne gouvernement bi génne na ko keroog xam nga fii Sénégal ñun dañoo baaxoo maanaam ni ñuy commentaire ci football ak làmbu ak kii yu bare bari noonu la ñuy commentaire tamit ci politique mais gis nga état ak ni muy doxe ku ci yàgg bàyyi xel sortie gouvernement bii nii du la jaaxal état yépp ko def biñ toogee dañuy jël ci bi nga xamee ne peut-être génération bi nga xamee ne ñoo bunge parti bii di les patriotes Pastef ak ñi mu àndal ba ni mu xeexe ba ni mu yéege ba ni muy waxe tey nga xam ne boobu ñoom kooku lañ doon opposé wul kon ci Macky Sall foofu la ñuy doore bu ngeen fàttalikoo Macky Sall bi muy doog a toog defoon na sortie yu mel ni gouvernement de justice ci lépp wuute gi mooy Macky Sall dafa def sortie ba pare créer ab cour créer wu ko sax fi la ko fekk donte da cee yeesalaat tuuti topp ay nit tuumaal ay nit aussi tuumaal ay nit sàcc comme ni ko ñii tuumaale ay nit sàcc tuumaal ay ki nga xamee ne sax moo jiite woon réew mi sàcc ba koy tuumaal ay table d'art su ngeen ko xamee mooy table d'art yi nga xamee ne taarix la ci kër gu mag gi muy palais bi yoo xam ne dafa baaxoo nekk dañ koy jënd ci xaalisu Sénégal loolu sax tuumaaloon na ko ki nga xamee ne moo ko wuutu ak yu mel ay oto ak yeneen nangu ay oto chef de village nangu ay oto marabu tëj ay compte marabu aussi yooyu état boobu noonu la doon doxee parce que bi muy doog a ñëw dafa soxla xaalis te xam na ne xaalisam fii la dugg ba pare nag créer benn cour boobu defal ko enquête ba mu xam nit ñooñu bi mu xamee nit ñooñu nag am na ci ñenn ñoo xamee ne wax na ko Sénégalais yi ñu dégg mais kenn lañ xam kuñ ci topp ba nëgëni ba mu jural ko luñ ko jural muy Karim Wade ñi ci des ñëpp daf leen a bàyyi foofu def ko ay règlement de compte ak ñoom pour ñu defal ko li mu bëgg ba nëgëni ba ni ñuy wax ni waxul Sénégalais yi dëgg kon loolu benn entre parenthèse la boo xamee ne dañ ko doon fàttali rek bu ko defee état bu bees bii ñëw moom itam dafa ñëw fekk fi kees vide fekk fi réew mu yàqu fekk fi réew mu nasax xam nga nguuru Macky Sall moom ku toog naan la sàcc nañ loolu moom mook mi ngi taw wax set ñooyam ndax leer na la sàcc nañ naka lañ sàcc ak naka lañ ko defee loolu ay chiffres la ñi génn wax nañ ay chiffres te ba nag ni gisaguñ ko démentir ci ay chiffres mën nañoo gis ku koy démentir ci di waxu dëgg day sos day tuumaalaate mais loolu leneen la quoi mais sàcc nañ moom kenn amul benn Sénégalais bu koy warante parce que ni nguuru Afrique yi di doxe ak ni nguuru Sénégal yi di joxe da ngay xam ne sàcc nañ bu fekkente ne li nga xamee ne ministre bi yor wàllu économie Abdourahmane Sarr wax na ko ci ay chiffres la ko teg muy yu leer nañ ak ay accusation bu fekkente ne ki nga xamee ne moo sant loo moom daf ñu ko doon wax ci olof pour mu gën a leer pour xamal nañu ne lii nii la bor bi toll bor nag bu ngeen déggee ñu naan Sénégalais bu nekk war naa fay nangam nekkul ne Sénégalais bu nekk da koy génn ci poosam mais bor ci FMI suñuy Sénégal suy leb bor da koy leb ci turu doomam mais nag bor bi dafa dem ba jéggi dayo bi yoon parce que dafa dem ba lebaale sax jamono bi mu koy leb dafa lebaale sax ñoo xam ne juddooguñ foofu la bor bi jéggee dayoo
bu fekkente ne ci li nga xam ne premier ministre moo koy wax xam nga premier ministre boo xamee ne dafa maanaam loo xamee ne politique moo ko indi gis nga li la politique fal politique bu la joxee ndombal tànk jox la garaat def la premier ministre nga jiite ab gouvernement nga toog di wax nga wax ba pare naan mbir mi daa rax politique loolu dof moo koy wax dof wala boo ko xelam matul ndax politique moo la teg fi nga toog kay boo waxee il faut mu rax politique mais nag wax bu dofee nopp yi koy diglu ñooy wér. premier ministre su nga xamee ne dafay wax ci kane moom président de parti la am na yenn accusation yoo xamee ne da koy def ngir ay moroomi mbërëm foofu tamit danga ciy mën a seetlu xam ne dafa war a jàkkaarloog ak moroomi mbërëm ñu jëmaat ci askan wi nga xamee ne ñoom lañ sàcc askan wi nga xamee ne ñoom lañ lebe bor askan wi nga xamee ne ñoom lañ yàgg a nax léegi kon premier ministre bi sortem bi doo ci mën a génne politique parce que da ngay xam ne carrément ñi mu war a jàkkaarloo waatal ci terrain bi mooy ñi nga xamee ne ñoo sàcc askan wi mooy ñi nga xamee ne ñoo doon teg askan wi jafe-jafe yi ñu doon dund ñooñu la war a jàkkaarloo waat kon moom day def sortie boo xam ne day xamal askan wi ne leen maa ngi ciy jafe-jafe naam mais maa ngi jëm si waat ci yéen naam mais ñii ma war a jàkkaarloo xam leen ne ñoo leen teg jafe-jafe yi ñu nekk. bu ko defee jafe-jafe yi kan moo fi nekkal Sénégal yi pour lijjanti ko mooy justice mais da ngay xool gouvernement bi keroog niñ def mooy ki war a wax ci français dafa wax ki war a wax ci olof wax ki war a wax ngir politique wax mais xam nga lan moo am sens ki war a waxal yoon ki war a lijjanti Sénégal yi bi mu waree wax kooku diglul waxam. daf laa xamal ne lii ñuy wax lépp xaalis bii de réer na mais nag dañ koy seet ñiñ ci accusé tamit na seen xel dal am nañ ay magistrat yu yoo xamee ne xarañ nañ ci saytu xarañ nañ ci enquête xarañ nañ ci bu ñu waree atte kon ku deful dara bul tiit ay tuuma la rek waaye faaw ñu seet xaalis bi danañ ko saytu lépp lu ci yoon war a def dina ko def man ca booba ba ma déggee loolu man laa yëkkati sama loxo ne bii xaalis bu réer ñuy seet muy 605 milliards yi ak 1800 nangam milliards yi man de taxawuma ci laalewuma ci man mii di wax de moom leer na man nañ ñu ne ma taxawuma ci laalewuma ci waaye nag ñañ fa tudd moom déggaguma ko ci weddi kon nag yow mi taxaw ci mbedd mi naan premier ministre day fen nangam day fen da ngay dem ak sa xel man du ma wax kenn day fen du ma wax kenn wax na dëgg waaye li ma xam moom li ma xam mooy xam naa ne Sénégal am na xaalis bu réer te ay jinne réeralu ko ay leneen réeralu ko ay nit a ko réeral te dees koo war a seet nag parce que nag Sénégal yi dañ koo soxla parce que man 900 000 yi ma war a fay sama doom war kaa fay sama jabar wan kaa fay ba sama doom sax ju juddoogut am na ñu ne mën na cee bokk kooku nag faaw ñu seet ko mu ne su ko ñàkk a seet waaye nit mënu laa yor fukki at ak ñaar am ci num la yore am ci num doon doxalee yow mu leer na la lii du aw jub ki ko wutu ñëw toog naan la diw jubut nga ne day fen loolu moom xel fekkewu ko xel mu rafet boobu